waaye am na yoo xam ne dañ koy amal ngir boole bépp doomu Afrique fépp fu mu nekk ci àdduna lu ëpp ñaar fukki délégation lu ëpp ñaar fukki doomu Afrique yoo xam ne ñuy jóge fépp ci àdduna ñu dajale leen ci ay réew non seulement ngir màggal Afrique waaye yenn point yi nga xam ne day boole doomu Afrique yi day boole réewi Afrique yi waaye day jëmale kanam culture africaine yu ci mel ni mën naa ci lim lu ci mel ni FIPAN di festival international panafricain di Ngexo at mi ñu jëm mu war a doon ci AES ci Burkina Faso di daanaka xolu panafricanisme xew-xew yu mel noonu yu si bari dañuy jàpp ne rek ay xumbate la fecc ak taasoom ñoom seen waaye li ci lalu ci enjeu géopolitique li ci lalu ci suqaliku koom ak ci mbatit buñ ko fi bàyyee dinañ bëgg a demaat concert des nations ñu war a jaay waaye ñi jënd yi fi jàmbur di leen jaajëfal baax. Amek Diop, Makhtar Ba se prépare.